ñu insha allah ñu commencé gannaaw bu ñu jàngee fatiha salatul fatihi ñu ngi yemoon démb ci aaya 38 war a commencé ci aaya bi ci topp muy 39 yàlla di wax a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wa min ayatihi bokk na ci kaawteefu yàlla yi nga xamee ne ku ko xool mun caa xame yàlla kattanam ak kennam annaka naka yow taraa yaa ngi gis al arda suuf si xaashi'atan mu wow koŋ amul benn gàncax bu nekk ci kaw suuf si rawatina nag bu fekkee ne noor la waaye fa izanzalna bu ñu wàccee alayha ci kaw suuf si rek almaa ndox muy taw ihtasat nga gis suuf si dal di rëngi-rëngi dal di yëngatu wa rabbat dal di yëkkatiku su ko defee commencé génne ay meññent waaw bu nooree suuf si beekoor gisuloo benn gàncax waaye yàlla ne bu ci sottee ndoxum taw mi rek nga gis suuf si dal di rëngi-rëngi dal di jóg génne li nga xamee ne mooy meññent ma nee na inna lazi ahyaaha ki nga xamee ne moo dundalaat suuf si noonu gannaaw bu mu beekooree kooku noonu nee na la muhyil mawta mooy dekkilaat way dee yi tamit waxoon naa leen ne toujours exemple dekki yàlla mu ngi koy joxe ci taw ak gàncax waaw muy exemple bu dëppoo fi mu nekk nii gàncax gi ak pepp yi ñu ngi ci biir suuf si mais gisoo fu ñu ne te xamoo fu ñu ne yi tamit waaye bu tawoon tey rek nga gis gàncax gi yépp commencé jébbi naka noonu yi tamit nit ñi ñu ngi ci biir suuf ndax nit ku nekk da nga am pepp comme ni dugub amee mbakkan loolu ñuy wax mbakkan ci dugub gerte am mbakkan doomu aadama itam loolu la amee mbakkanu doomu aadama lu toll ni pepp la bu nekk fii ci suufu colonne vertébrale bi coccyx lañ koy wax nee na su ko defee loolu moom du seey du lakk dara mënu ko yàq foofu nag mooy jebbi waatal doomu aadama gerte gi tey boo ko xolli woon jël mbakkan ma sànni boo ko suulee tamit du sax bépp pepp boo suul te amul mbakkan du sax doomu aadama nag mbakkan la am mu ngi foofu la nekk lu ndaw loo xam ne dégg nga ni mu ko tuddee léegi dara mënu koo lakk dara mënu koo seeyal fu ñu la suul it bu tawee tawam boobu muy nar a dekkilee ñëpp daal di jébbiwaat kon exemple lu dekki mooy exemple lu nawet bu nooree ba nawet rek bu tawee yàlla nee na noonu laa koy defee rek même chose amul wute moo tax mu ne inna allazi naka ki nga xam ne ahyaaha moo dundalaat suuf si gannaaw bu beekooree la muhyi mooy dundal yi tamit almawta way deey waaw moo leen di dekkil innahu naka yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëf qadirun ku ko attan la bokk na ci dekkil leen yéen ñuy weddi dekkil inna alladina yàlla ne naka ñi nga xamee ne yulxiduuna dañuy dëngee fii ayatina suñuy aay alquran di ko weddi di ko dëngee laa yaxfawna mënuñoo nëbbatoo alaynaa ci ñun maanaam mënuñoo rëcc fuñ dugg rek dinaa leen fa fekk génne leen yàlla ne afa man yulqi ndax ki nga xamante ne bii des koy sànni fi naari ci safara xayrun moo gën am may yaati wala kii dikk yowmal qiyaamati bu spencee maanaam di yowmal qiyaamati bis pencee maanaam nekk koo xamante ne bi aminan dama tëb baat bi waaw amay yaati aminan waa kay nee na ki nga xam dañ ko nar a sànni ëllëg safara moo ki nar a dikk yowmal xiyaam am sécurité am mucc kan moo ci gën xam nga ne moos kii ñëw yowmal xiyaam ànd ak mucc moo gën kii ñëw yowmal xiyaam ñu sànni ko safara yàlla ne i'malu bu ngeen yeboo jëf leen maa shi'tum lu leen neex yéen doomu aadama yi def leen lu leen neex waaye innahu naka yàlla moom bi maa taamaluuna ci li ngeen di def lépp nag basirun aji gis la ko du boyal waaye tëkku la defal lu la neex ba ma jàpp la boyaluñu la dañ laa tëkku yàlla neen def leen lu leen neex waaw waaye man maa ngi gis li ngeen di def nga defe ne dafa daal libéré boyal la déedéet
dala tëkku pour nga wattandiku inna alladina naka ñi nga xamee ne kafaru dañoo weddi bi zikri ci alquran lama jaahum ba nga xamee ne dikkee na leen moom alquran yàlla ne wa innahu naka alquran la kitaabun téere la boo xamante ne bii azizun bu ñoŋ la boo xamante ne bii dara mënu koo yàq dara mënu koo nasaxali tamit téere bu ñoŋ la moom alquran bu kenn mënul ci moom dara mu nekk téere boo xam ne laa yatiihi mënu koo dikkee albaatilu caaxaan ak neen min bayni yadayhi dikkee ko ci kanamam wala min xalfihi du caagin yi tamit mu koy dikkee gannaaw ndax lan alquran dara mënu koo dikkee benn boor ba nasaxal ko ndax dafa nekk tanzilun ak wàcce goo xamante ne bii min hakimin mu ngi bàyyeekoo ci aji xereñ ji hamidin ki nga xamante ne kii mooy ki sant ki di yàlla subhanahu wa taala kon alquran kenn mënu ci dara foo ko mën a dikkee pour jéem ko nasaxal yaa ciy des waaye alquran kenn du ko nasaxal yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam na sa xel dal nga xam ne maa yuqaalu deesul wax laka ñeel la ci weddi giñ lay weddi illaa lu dul maa qad qiila lu mel ni ki la nga xamee ne waxoon nañu ko lu dul lu mel ni ki li nga xamee ne waxoon nañu ko min qablika ca la la jiitu woon waaw inna rabbaka naka sa borom la suu maxfiratin borom njëggal la nag ñeel jullit ñi waaye wasu iqaabin borom mbugal lay tamit boo xamee ne alimin bu tar la ñeel ñi nga xamee ñoo yéefar yi walaw ja'alnaahu bu ñu defoon alquran ji ayo mata ji tey masha Allah su ko defee yàlla ne kan la bitim réew la dafa mel ni su ko defee yàlla ne walaw ja'alnaahu bu ñu jëloon alquran ji def ko qur'aanan ajamiyan mu nekk alquran ci alquraanub làkk waaw alquran bu nekkoon làkk ci yeneen làkk yi bu dul arab la qaalu kon danañ wax ne lawlaa fusilat moo lan moo tere ñu faram-fàcce aayaatu aaya bi bañ mën koo dégg waaw biñ ko defee ci arab ñu ngi am luñ ciy wax waaye yàlla ne buñ ko defoon beneen làkk bu dul arab bi tamit ñu continuer di wax loolu naan lu tere ñu leeral ko lu tax ñu def ko làkk boo xam ne xamuñu ko ajamiyun ndax alquran boo xamee ne làkk lay doon wa arabiyun ak boo xamante ne bii yonente biñ ko jox arab la loolu munta ne arab boo xam ne alquran boo xam ne làkk la bu dul arab ñu jox ko arab munta ne bu ñu yónni woon ab olof yi tamit kon dañ koy jox làkk alquran wolof comme arab la ñu yónni làkk biñ koy yónni mooy làkk ba muy làkk moom wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi am na fu mu waxee ne amul benn yonent bu ma yónni lu dul que ne làkk waa nitam laa koy wax loo kon nag ñooñu di weddi alquran ne bu nekkoon lan moo tere ñu def ko ci làkk bu wolof ci misaal parce que làkk yépp ay làkk lañu ba mu des arab arab moo fi nekk làkk ña ci des ñëpp ay làkkkat lañu waaw arab rek mooy làkk bu ñu considéré comme làkk ña ci des yëpp ay làkkkat lañu comme wolof ni mu jàppee ne moom ku dul wolof rek làkkkat nga waaw waaye wolof tamit làkkkat la arab rek moo génn ci làkkkat yi waaw su ko defee yàlla ne qul waxal ne huwa moom alquran lillazina mu ngi ñeel ñi nga xamee ne amanu dañoo gëm wala mu ngi nekk ñeel ñi gëm hudan njub alquran njub la ñeel ñi nga xamee ne dañoo gëm yàlla waaye wa shifaa'un saafara la yi tamit waaw moom alquran saafara la ci koo xam ne gëm nga ko am na mag ñoo xamee ne mosu ñoo dem hôpital waaw te moo ne danañ tawat waaye buñ tawatee ñoom alquran la ñuy saafara woo maam Ibu Saaxu dégg naa ne mosu la dem hôpital lu dul bi mu xamatul fu mu ne ñu yenn ko yóbbu hôpital waaw waaye moom xul a'uuzu bi rabbin naas xul a'uuzu bi rabbil falaq la daan fajoo te nag mën na faj
waaw su ko defee day fekk da nga gëm ko nga doyloo ko kon alquran yàlla nee na njub la waaye shifa la yi tamit moom saafara la waaw loo ci jël rek boo ko doyloo mu faj la wallazina yàlla ne ñi nga xamee ne nag ñoom laa yuminuuna gëmuñu fii asaanihim dafa nekk seen nopp ya waqrun li nga xamee ne mooy tëx ñi gëmul yàlla dañoo tëx loo leen waxi tamit ci alxuraan duñ ko dégg donte ñu ngi dégg waaye duñu dégg alxuraan dañoo tëx wahum ñoom wa huwa moom alxuraan alayhim ci ñoom am man dañoo gumba ci alxuraan waaw maanaam mënuñu koo dégg donte tëxuñu sax tëx dëgg-dëgg waaye dañoo tëx nag ci li nga xam ne mooy dégg alxuraan ulaika yàlla ne ñooñu nag nga xamee ni ñoo mel noonu nekk ay yéefar tëx gumbo yunaaduuna danañ leen di woo da ñu ngi mel ni ku ñuy woo min makaanin baidin ci place boo xamee ne bu sore la ka leen di woo wala yow ñi ngay woo dañoo sore ki ngay woo mu nekk ci place bu sore du la dégg kon yéefar yi fa ñu ne dañoo sore donte ñu ngi nii sa wet sax waaw ku nekk fu sore nga woo ko du la dégg kon jàppel yow Muhammad yéefar yi ne ñi ngay woo nii duñ la dégg parce que dañu mel dañ laa sore wala qad aatayna yàlla ne ca dëgg-dëgg ñun yàlla joxoon nañu Muusa alkitaaba téere ba di tawraat faxtu li fa ñu dal di wute fii ca téere ba comme ni ñu wutee ci alquran ñii ne dëgg la ñii ne ay nar la ñii ne poésie la ñii ne njabar la nii ñu wutee ci alquran di ko jox ay qualification yu wute noonu lañ ko defe woon tamit ca tawraat ba ñu joxoon Muusa kon Muhammad bu mu la naqari nekkuloo njël benn yonent bu ay nitam di weddi nekkuloo njël benn ko am téere nit ña di ci sikki sàkka kon royal ci ñooñu nga xam ne am nga ñu la jiitu ñu mel noonu la ci loolu walaw laa kalimatun walawlaa kalimatun maa ngi jéglu walawlaa kalimatun bu du woon kaddu goo xamante ne bii jiitu na min rabbika bu bàyyi koo sa borom sabaqat bu jiitu na waaw dama ko wax ci wolof te bañ koo liir walawlaa kalimatun bu du woon ak kaddu goo xam ne sabaqat xesoon na jiitu min rabbika ci sa borom mooy ne dafa leen di bàyyi ba yowmal qiyaam mu mbugal leen bu dul woon loolu la xuddee ñu atte baynoom seen diggante fii ci àddina léegi alak leen waaye dafa xes jiitu rek ci yàlla ne ñii moom dama leen di bàyyi ba yowmal qiyaam ma réglé leen lu ñu yeyoo ci mbugal ma mbugal leen ko bu dul woon loolu fii lay wàccee mbugal mi ci àddina ñu gis ko ñoom waa Màkka yi leen yàlla dafa ne Màkka du ko faagaagal ci mbugal da leen di bàyyi ba yowmal qiyaam mu atte leen waaw léeg-léeg nag mu sonal ñii boor bi sonal ñii boor bee rek waaye maasale leen ci mbugal moom yàlla nee na du ko defal xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xeetu Muhammad mucc nañu ci mbugal ba daan dal xeet yu njëkk ya maasale leen ci mbugal déedéet nee na yow du ma la maasaleel saw xeet ci mbugal mën naa dóor benn boor nag waaw wala ma bàyyi dem beneen boor dóor waaye maasale xeet bi yépp ci mbugal ñu jóge fi yàlla nee du ma ko def xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bu du woon loolu nag ma àtte leen léegi mbugal mi dal seen kaw léegi ni ci àddina wa innahum naka ñoom ñi nga xam ñooy weddi alquran la fi shakkin dañoo nekk ci sikki sàkk minu ci alquran muribin aka dengi ci alquran waaye dana leen leer bu yowmal qiyaama yàlla ne man amila ku liggéey na ku jëf na saalihan jëf ju baax fa li nafsi pour boppam la njëriñu jëf ju baax yow mi ko jëf yaa koy jëriñoo wa man asaa waaye ku ñaawal na yi tamit def jëf ju ñaaw fa alayha ci kawam lay delluwaati tamit loo fi def ci lu baax yaa koy jëriñoo loo fi def ci lu ñaaw sa kaw lañ koy sëppaat waaw yow lañ koy delloo wa ma rabbuka na nga xam ne sa borom nag nekkul
bi salaamin di aji tooñ lil abidi ñeel ñi nga xamante ne bii ñooy jaam yi. yàlla du tooñ ay jaam. boo defee lu toll ni peppu atome ci lu baax da nga ko fa fekk, boo defee lu toll ni peppu atome ci lu safaan di nga ko fa fekk. yàlla du wàññil kenn yiwam waaye du yokkal kenn safaanam tamit. lim la jéggal sax moo gën a bare. yàlla ne ilayhi ci yàlla yu raddu lay dellu ilmu saati xam saa. ku la laaj kañ la saa di taxaw yow yonent bi nee ko yàlla moo ko xam. xam-xamu saa kañ la ci yàlla rek lay dellu, moom rek moo ko xam, keneen xamu ko. donte nag yonent bi du fi jóge mukk te yàlla xamalu ko waaw. yàlla moom yonent bi xamal na ko lépp waaye moom xamalu ko kenn waaw. bi mu fii laa jóge yàlla xamal na ko lépp lu mu war a xam waaw. lu mu war a wax mu wax ko, lu kenn war ta xam mu denc ko waaw. waaye xam-xamu saa daal ci yàlla rek lay dellu. mandarga yi nag yonent bi xamoon na ko, waxoon na ne bu ngeen gisee nangam ak nangam na ngeen xam ne saa jege na, bu ngeen gisee nangam ak nangam na ngeen xam ne saa jege na. yam ñu waxoon yëpp nag daanaka yëpp gis nañ leen ba mu des yu mag yi. dafa am ay mandargay saa yu ndaw, am mandargay saa yu mag. mandargay saa yu ndaw yëpp nag ñëw na moom waaw. yëpp ñëw na, gis nañ lépp waaw. yi ci des rek mooy yu mag yi, te yu mag yi moom bu ñëwee day toftaloo, àddina day tukki waaw. bokk na ci yu mag yi dikkuk Isa waaw. Isa bu dikkee ci fin du monde la. bokk na ci mag yi dikkug Mahdiyu, bokk na ci yu mag yi fenkug jant bi fu muy sowe waaw. Masiixu Dajjal, yooyu yëpp yu mag yi la. benn bu mag bu njëkk a ñëw nag na la xam ne ca topp ga ca topp rek dafay mel ni kurus bu dagg, per bu daanu rek beneen daanu waaw. waaye yu ndaw yi moom yëpp jàll na. bokk na ci yu ndaw yi ngay gis ni tey àddina bi nekk benn bul waaw. yonte bi ne woon na bu ngeen demee ba àddina bi nekk benn dëkk da ngeen xam ne saa jege na waaw. bu ngeen demee ba foo toll di xam la ca des ca benn dëkk, àddina tukki ni comme ni ñu ko gis télévision yeeg téléphone yeeg waaw. saxaar yi sax muy train yi bokk na ci mandargay saa. même avion yi yëpp ci mandargay mujjug jamono la. même létt yi xale yi di léttu tey yonent bi ne woon ne bu ngeen demee ba gis gone yi jigéen ñi di léttu gu mel ni jéganu gileem létt bu jóg rek mel ni jéganu gileem mooy loolu nekk ci kaw gileem waaw. bant boobu nekk yax boobu nekk ci kaw digg gileem bu booy dox muy def nii nee na bu ngeen demee ba gis jigéen ñuy léttu yu mel noonu saa taxaw na. nee na bu ngeen demee ba gis nit jur sangam waaw saa taxaw na. te fi mu nekk nii daanaka nit ñëpp seen doom yi seen sang lañu. am na ci ñoo xam ne ñemewuñu seen doom yi ak góor ñi di léttu góor ñi jël melokaan a jigéen ñi jël melokaan a góor, yooyu yëpp ci mandargay saa la loolu lépp yi mu waxoon ci yu ndaw yëpp amul benn boo xam ne jàllut, yu mag yi rek la ñuy xaar waaw. yàlla xam nag boobu nag mooy bi nga xam ne boobu yàllaa ko xam moom kañ la saa di taxaw yàllaa ko xam, waaye mandarga yi ñëw na moom. su ko defee ak yeneen ay islam bay yàlla ne ilayhi ci yàlla nag yurradu la ñuy delloo ilmu saati xam saa kañ lay taxaw yàlla rek moo ko xam. wa ma taxruju ak li nga xamee dafay génn min samaratin ci meññent min akmaamiha ca gubbu meññent wala cay génn kooku tam yàlla rek ko xam. kenn xamul kañ la saa di taxaw. li ngay am ci nawet bi tamit ci pepp mi yàlla rek ko xam. wa ma taxmilu min unsa benn jigéen lu mu ëmb, wa ma tadda ak li muy imbi yàlla maanaam jigéen du ëmb, jigéen du imbi illaa lu dul bi ilmi ci xam-xamu yàlla moo xam jigéen ji lu mu ëmb lan la waaw. kañ la koy imbi kañ lay doon yàlla ko xam. donte médecine mu ngi ci xaw a avancé sax tuuti waaye xamul lépp, te médecine balaa koy xam fekk na mu sotti. médecine mënu la def scanner ba xam lii lan la tànk amul ñeenti weer, docteur a ngi ni la su ko defee boobaa sotti na waaw. yàlla nag moom ba mu nekkee toq mànniyu la benn malaaka téye toq mànniwu ne ko yàlla kii loo ci namm. balaa toq mànniwu bi di dem fa muy dem malaaka mi moo ko naan yàlla toq bii loo ci namm, ndax dafay xees, ndax dafay ñuul, ndax dafay gàtt, ndax dafay njool, dina am wërsëg du am wërsëg, léppam ñu détail yëpp dañ koy détaillé. bu mu nekkee toq mànniyu la yàlla xam lépp
waaye doomu aadama yi nag bu demee ba sotti ci lañ koy doog a xam moo tax mu ne du ëmb jigéen wala mu imbi illaa lu dul bi ilmihi ci xam-xamu yàlla waaw wa yawma yunaadihim yàlla ne bis ba nga xamee ne dina leen woo moom yàlla woo yéefare ne leen ayna shurakaa yi ana ña ngeen ma doon bokkaaleel qaalu ñu ne asannaaka yàlla ñu ngi lay yëgal ne maa min naa amul ci kenn ci ñun koo xam ne min shahidin kuy seede loolu la kenn sañu la seede ci yow fii sa kanam ne amoon nañu ñeneen ñu daan bokkaale ak yow kenn ñemoo koo seede bu keroogee fii ngay sàkkal yàlla morom rek waaye buñ demee yowmal qiyaam ba yàlla ne ana sama gaay ak ngeen doon jaamu bokk doon ko booleeg man ñoom ñëpp dañuy daw waaw dañu naan maa min naa min shahidin amul kenn ci ñun yàlla ku nar a taxaw ñemee taxaw fii tey naan la diw laa doon jaamu waaw kenn ñemoo ko tey xanaa àddina daal la ñuy ñàkk jom di utal yàlla morom rek wa dal la yàlla ne sànq woon na réer na anhum ci ñoom maakaanu la ñu nekkoon yaddu oona doon ko jaamu ci àddina gisatuñu ko lañ doon jaamu min qablu ca àddina réer na leen waaw moo taxit foofu duñ fa amati benn lay wa sannu mu wóor leen nag ñoom bokkaalekat ya ne maa lahum duñu am min maxiisin dafa mel ni dafa foor de wa sannu mu wóor leen ne maa lahum déet ñoom du leen ñeel min maxiisin kenn koo xamante mooy daw fu ñu war a mën a daw jëm fa pour rëcc duñu am rëccukaay wa in waaw laa yas amu loolu la de laa yas amu du yokkat du tàyyi moom doomu aadama al insaanu doomu aadama min du'a il xayri ci ñaan jàmm ak yiw doomu aadama du yokkat du tàyyi ci ñaan lu baax waaw fu mu toll mu ngi ñaan lu baax wér gu yaram alal njaboot gu baax moom daal du tàyyi mukk moom doomu aadama di ñaan lu baax waaye nag wa in massahu su ko laalee asharu lor mu am feebar wala mu ñàkk wala mu am tartar fa ya uusun nga gis ko mu naagu su ko defee xanuutun nekk koo xamante ne bii dafay naagu dekk ya su ak xunut benn la fa ya uusun xanuutun mu nekk koo xam dafay naagu yas ak xanuut benn la waaw mu de maanaam daf ko feddali rek benn baat bi dafa gën a dëgëral ba ca des doomu aadama bu ñaan yiw moom amu ci sago waaye bu ko tuuti ay dale rek nga gis ko mu naagu defe ne man torox naa waaw commencé yëjji boppam man torox naa man fu ma jëm moo man lu ma def yàlla nangam da nga ciy dégg ni ñi ñuy wax ju garaaw bu la tuuti dale rek nga ne moo man lu ma def yàlla loo def yàlla waaw comment loolu mooy naagu gi ba ngay ñaan jàmm lu nekk da nga ko doon ñaan waaye yàlla ne bu la tuuti ay dale rek nee na mu naagu defe ne àddina tukki na wala in asaqnaahu yàlla ne waat naa ne suñ ko ñamalee moom doomu aadama rahmatan yërmaane mu am koom am wérgu yaram am affaire yam yépp commencé baax loolu nag min naa bàyyee ko ci ñun yàlla min baadi dara ci gannaaw lor woo xamee ne massathu laaloon na ko la yaqulanna dana wax ne haza lii waaw mu ne lii maa ko liggéey lii sama xam-xam la lii sama diplôme la maanaam buy ñaan yàlla pour mu musal ko ci mu may ko jàmm bu ko mayee jàmm mu ne lii jàmm ji sama pexe la waaw te bu ko tuuti ay dale rek nga gis ko mu commencé naagu waaye bu ko amee jàmm daal di fàtte yàlla mi nga xam moom la doon ñaan naan lii sama liggéey la lii sama diplôme sama xam-xam la doomu aadama moo mel noonu yàlla ne wa maa sannu wala déet wa maa sannu lan mooy njortu wa maa assunu waa kay wa maa assunu njortu ma sax woon ne as-saa'ata bis penc qaa'imatun dana taxaw waaw yàlla ne kooku loolu lay wax bu demee ba am jàmm defe na ne saa du taxawati waaw xam nga Macky Sall président bisam bu njëkk bi muy dugg palais ak bisam bu njëkk bi muy génn palais xam nga ne ñaari xalaat yi wute na bu muy dugg defoon na ne li du jeex waaye jeex na xalaat na dafa jékki-jékki rek jeex ku nekk booy dugg ci jàmm da nga naan man day suma affaire baax na waaye boo day ciy génn ci saasa waaw même ñi fi toog nii ku bees kii tamit noonu rek lay demee bi muy dugg démb mu ngi dugg waaw mu ngi xalaat ne lépp baax na waaye balaa gannaaw suba rek mu jeex keneen ñëwaat noonu mooy àddina su ko defee doomu aadama bu amee yiw dafay defe ne yiw bi dootul jeexati
waaye day jékki-jékki rek gis na jeex na waaw bi mu naan man de suma affaire baax na àddina moom du tukki foogu ma ne àddina dina tukki foogu ma ne suma affaire dina yàqoti dégg naa mag Ablaye Wade biñ ko ubbilee néegu xaalis bi def ne suñu ñàkk jeex na biñ ko ubbilee néegu xaalis bi nekk palais dégg naa def ne ñun de suñu ñàkk jeex na waaye est-ce que seen ñàkk jeex na seen ñàkk bi jeexul tey kon ngay gën a ñàkk sax doomu aadama bu amee géej bu amee déegu wurus sax mu ngi bëgg ñetteel mu ngi bëgg ñaareel mu ngi bëgg ñetteel waaw su ko defee doomu aadama yàlla rek ci yàlla rek la xej lépp loo am lu dul yàlla jàppal ne amuguloo dara su ko defee kooku nga xam ne yàlla defaral na ko affaire am dem na bay wax naan waa ma assunu foogu ma ne asaata saa muy bis penc sax qaimatan dina taxaw dem na bene saa du taxaw ndax rek dafa ay bien yu mu am ni rek jàpp na ne sax saa du taxaw ndax bien fi mu nekk nii neex na wala in rujitu mu ngi dem benaan buñ ma delloo woon sax ila rabbi ci sama borom inna lii naka dana ma ñeel indahu fa yàlla lal xusna lu gën a rafet muy aljana day dem ba defe ne ni mu amee àddina nii c'est force noonu la nar a amee àllaaxira waaw ñu ci bëri jàpp nañ ne seen amu àddina ni seen àddina neexe noonu la seen àllaaxira nar a neexe te demewul noonu neexu àddina tekkiwul ne dina neex àllaaxira waaye naqarib àddina yi tekkiwul ne day naqari àllaaxira waaw su ko defee yàlla mooy séddalee noonu may la àddina tekkiwul ne def laa bëgg xañ la koy tekkiwul ne def laa bañ waaw su ko defee kon yàlla mooy séddalee noonu nu mu ko neexee ci wàllu googule yàlla ne fa la nu nabbi anna dëgg ñun yàlla danañu xabaar alladina kafaru ña nga xamee ñoo nekkoon yéefar ya bi ma amilu ca lañ doon def ci àddina dana leen ko xabaar ñoom ñëpp wala nusiqannahum danañ leen ñamali tamit min asaabin ci bugal moo xamante ne bi xaliisin bu tar lay doon bu ëllëgee yowmal qiyaam wa isa an am na yàlla ne bu ñu xéewalee alal insaani ci doomu aadama arada mu won gannaaw bañ a sant bëri na ci doomu aadama yi bu leen yàlla xéewalee dañuy dëddu sant yàlla subhanahu wa taala wa naa dal di sore bi jaanibihi ci ay côtéem ay wàllam maanaam mu ngay réyréylu di yëkkati mbaggam waaye wa isa massahu charru bu ko ay dalee fa suu du'a in nga gis ko mu nekk aji ñaan goo xamee ne aridin ñaan gu bare lay doon waaw su amee yiw mu ngay tiitaru bu amee njàqare daw di ñaani waaw su ko defee da nga waroon xam yàlla ba mu neexee bu naqaree mu xam la waaw bu fekkee ne yow doo xam yàlla mukk lu dul bu naqaree ngay daw di ñaan fu nekk nga fay ñaan lu nekk nga dugg ci parce que dafa naqari waaw yàlla du la xam yàlla bala lay xam dafay fekk ne yow xamoon nga ko ba mu neexee bu neexee nga xam yàlla bu naqaree moom moo lay xam bu boobaa bul ñaan sax waaw ndegam xamoon nga ko ba muy neex bu naqaree toogal no moom dina la delloo bor bi su ko defee xul waxal ne ara aytum ndax xam ngeen in kaana bu nekkoon alquran jile min indillaahi bàyyeekoo fa yàlla waaye yéen su ma kafartum yéen ngeen weddi bihi ci moom man addalu ana kan mooy sànq mi man huwa man addalu maanaam kenn gënta sànku mi man huwa ki nga xam ne fii shiqaaqin mu nga ca côté beneen wàll baidin bu sore dëgg kooku kenn gënu koo sànku dëgg gaa ngi nii yow nga nekk ca geneen wàll ga yàlla nee na kooku kenn gënu koo sànku sa nurihim yàlla ne danañ leen won ayatina sunuy aaya yi tax ngeen gëm ñu fil afaaqi ci goxu asamaan yi ak goxu suuf yi wa fi anfusikum ak seen boppit waaw danaa leen won kaawteef yi ci goxu asamaan yi léeg-léeg nga gas benn dem ci biir géej gi génne fa benn xeer nga gis ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu leer nañ léeg-léeg nga benn xar juddu nga gis ni xar mi ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bu leer nañ foo xool rek yàlla ne danaa leen woon mandarga yi ba ngeen xam ne yàlla subhanahu wa taala moo fi nekk xobu garab yi da nga ciy dem gis ci ñu bind ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fu nekk lay feeñ léegi waaw kon loolu yàlla moo koy wane wa fi anfusikum ak seen boppit ci seen jëmm yi tamit
danaa leen ci won ay kaawteef ba ngeen xam ne yàlla rek a fi ne waaw danaa leen ko won ci wàll yi ci gox yi waaye dinaa leen ko woni tamit seen bopp xatta yatabayyana ba mu leer lahum ñeel leen ñoom ñiy weddi ne annahu naka alquran bi alxaq mooy dëgg xaw ma kan mooy war a weddi waaye dëgg màndarga yi wane ñu mën a gëm alquran yàlla feeñal na ko ci côté yëpp ci sunu bopp ak ci gàncax yeeg fépp rek awalam yakfi yàlla ne xanaa dafa doyul bi rabbika ci sa borom ne annahu naka moom yàlla ala kulli shay'in ci lépp yëpp shahidun aji fekke la ko yàlla fekke na lépp umpulewul dara moom yàlla ala dama ne innahum naka ñoom ñiy weddi fii miryatin dañoo nekk ci sikki sàkka min liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen borom maanaam dekki la ñu gëmut pour ñoom yëf yi ci àddina la yem ala dama ne innahu naka yàlla bi kulli shay'in ci lépp yëf rek moom yàlla muhiitun ku ko wër ndombo la yàlla pekk na ndombo lépp waaw dara réeru ko moom yàlla subhanahu wa taala sadaqallahul azim saar bi foofu la yem su ko defee incha allahu ñu libéré ñu ngi gërëm borom télévision bi nga xamee ne seen site internet bi nag mu ngi tudd Amine TV Dakar waaw ku ko bëgg a seet am na ci defe naa ñett wala ñeent yoo xam ne jàllale nañ ko ku ko bëgg a seet boo fa demee di nga ko gis incha allah ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal di ñaan yàlla barkeelal ko liggéeyam. alhamdulillah.